borom Jakarta yi dañoo mer ba futtude diggante Ziguinchor Kaolack ak Sédhiou wàcc ci tali bi taali pëna wane seen naqar ne ñetti weer yi état bi wax ne lañ leen may ñoom arrangé wu leen nañ ko yokk permis yi niñ leen di fayeeku daa cher matriculation bi daa cher te ñoom ñoo gën a góorgóorlu ci réew bi utal seen bopp liggéey état bi war leen a jàppale ba pare di leen teg yeneen surcharge su ñoom loolu mënuñ ko sunu BRT amal na ndam Sénégal ndam lu rëy ci Afrique waaw ndax sunu BRT moom du jël essence du jël gasoil moom courant lay doxee moom moo tax ñu tabb ko jox ko raaye jooja Sénégal fii am na fi benn waay bu nekk ci TikTok bi ne day jaay garab seen na soxna jënd ko ca Touba naan garab ya far daal di fay jaaree ñàkk ba kanam jenn waay ju am 62 ans moom moo doon yakkataan doomi rakkam ju am 12 ans xale bu jigéen bi di ko may ay 1000 francs ay 2000 ba yoon jàpp ko tëj ko 30 ans de prison trafiquant de drogue yi ñu jàpp fii ci palaasu Caaroy li ñu yoroon ci ngànnaay ëpp na jéggi na dayoo yàlla ñëw ba yàlla may kenn dara jàmm yéen doog jàmm